mbokki Louga mbokki Louga di nuyu asalaamaaleykum mbokki Louga ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp di jéggalu ci baat bi xaw a sant Mbeng ci suba ñu ngi commencé Daara Jolof dem Linguère jóge fa dem Barkédji mujj fii tey ci Louga ci waxtu wi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci teertu bu rafet bi ñu teertu ñu wax rek ne li ñu gis fii tey ci Louga dara bett ñu ci Louga bu tey bi mooy Louga bu démb mooy Louga bu dëkk démb mooy Louga bu Aminata Mbengue Ndiaye ma ne maa ngi nuyu waa Louga yi nekk ci fii ñi nekk seen kër waaye maa ngi nuyu waa Louga yi nekk Amérique waa Louga yi nekk Italie waa Louga yi nekk Espagne waa Louga yi nekk France mooy ñëpp émigration bi nga xam ne moo jóge Louga xam nañ leen dans le monde entier ci seen pas-pas ci seen nangu liggéey ak seen bëgg Louga soo fa demee mbiru Louga rek lañ lay wax li nga xam ne maa ngi koy engagé wu mooy suñu nekkee ci boppi réew mi le 26 février incha allah dinañ dindi ndogal boobu nga xam ne mooy tere ñu importer ab oto bu am lu ëpp ma ne camion yi nga xam ne ñoo jóge Mali di def transport camion yooyu am na ci yoo xam ne ëpp na fukki at te ñu ngi daw ci Sénégal kon nag amul benn raison oto yu Sénégal su amee lu ëpp juróomi at kenn du nangu ñu dugal ko ci biir Sénégal kooku jaaduwul li ci des mooy Aminata wax na ko léegi Sénégal li yàqu te naqare mooy jikko yi xam nga soo gaañoo wala nga feebar soo demee ci médecin bi mu xool la faj la nga wër ay su dee ni jikko yi moo yàqu comme ni ko Ablaye Wade yàqe fukki at ak ñaar yi passé loolu mooy yàqu-yàqu bi gën a rëy ci yàqu-yàqu Sénégal moo tax ñun ñu prôné la république des valeurs mooy defaraat tabaxaat jikko yi tabaxaat Sénégal yi bu bees tant que jikko yi baaxul tant que jikko yi defaruñ ko Sénégal du mun a avancer parce que li xew yépp jikko yu bon moo ko indi wax loo xam ne naroo ko wax loo xam ne xamoo ko wax ba pare ne waxeet kooku moom su yeggee foofu réew mi yàqu na moo tax ñun ci coalition Benno ak Tanor ñu ne république biñ bugg a tabax république biñ bugg a tëral mooy république boo xam ne ci jikko yi la sukkandiku muy jub muy maandute muy dëggu muy nangu liggéey loolu mooy avancé loo réew Louga ku fi ñëw itam foog nga wax sargal fàttali rafetlu taxawaayu Louga ci wàllu culture depuis yéen a ko doon ooyee le cercle de la jeunesse
de Louga kooku ñun biñ doonee xale ñooñu lañ jàppoon ne ci wàllu culture soo tuddee cercle de la jeunesse de Louga rek jeexal nga ci wàllu culture loolu itam moo tax ñu rafetlu li nga xam ne ñu ngi koy dundalaat ci façon bi nga xam ne noonu la ko maire bi waxee léegi ñu ngi wax itam ne li ñu waxoon démb ak barki bëmb ci biir M23 moom la ñu waxaat Ablaye Wade ñaari mandat la am droit def na ñaari mandat warat la doon candidat dafa war a dem absolument kon Ablaye Wade moom fi mu ne lu ngeen ti mu ngi dégg itam tiit na waaye dafay bluff rek dafay bluff foog ne dara xamul dara yëngalu ko waaye jaaxle na bu baax a baax a baax ci yëngu-yëngu yi nga xam ne moo xew ci réew mi ma wax ne jikko yooyu ma doon tudd léegi mooy jikko yi nga xam ne ñun gis nañ ko ci Léopold Sédar Senghor gis nañ ko ci Abdou Diouf moo tax biñ fi nekkee ak la même constitution parce que constitution bi daanaka benn li changé kay mooy ki appelé constitution bi muy Ablaye Wade waaw donc yàqu-yàqu bi nekk ci réew mi Ablaye Wade moo ko fi indi soo amee kër nga xëy di gis ci kër gi loo xam ne daanoo ko gis da ngay jàpp ne gan gi moo ko fi indaale gan gi nag mooy Ablaye Wade waaye nganam gi dafa commencé yàgg na nga ne fukki at ak ñaar bu nga ut yeneen juróom-ñaari at yokk ci muy fukki at ak juróom-ñaari kooku dafa bari te ku xamul suur naa nag ku xamul buur saay na kon nag Ablaye Wade li ci des mooy carton rouge exactement carton rouge ñu ngi gërëm suñu camarade Louga yëpp au niveau de la commune muy Aminta Cheikh Lo ak équipe bi yëpp au niveau de la région suñu doyen Birahim Diagne moom itam jàpp bañ a bàyyi ci dëgër la xam nañ ne sàkkal itam amuñ fa benn sikki sàkka su yëpp meloon ni sàkkal ak Louga kon yoonu pal bi moom daal di ubbeeku ba définitivement ñu ngi gërëm waa membre coalition yi nga xam ne ñoom lañ fekk si bés bi ñoom ñëpp waa MDSR Ousseynou Faye Taaru Sénégal ñoom itam ñu leen di gërëm bu baax am ni jëf ñoom itam ñu leen di gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen pas-pas ak li nga xam ne taxawoon nañ ko di gërëm suñu camarade Pape Lo bi nga xam ne c'est le lion du Kayor ci taxawaayam di remercier aussi notre jeune ami Gaston ak taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko suñu ngërëm ñu ngi koy feddaliwaat demale ko ci suñu mbokk yi ak suñu xarit yi nga xam ne ñoo nekk Daara Jolof parce que defal nañu accueil boo xam ne c'est un accueil anti-juste et chaleureux c'est la même chose à Barkédji c'est la même chose à Linguère di fàttale ko aussi di ko ñaanal le président Daouda Sow xam ngeen ne moo yoroon conseil municipal bi moo yoroon région bi yàlla jëlee ko fi te mu liggéey fi liggéey bu rafet kon nag mbokki Louga maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di jégalu ndax ni baat bi mel waaye li amoon solo rek mooy ma ñëw gis leen ngeen gis ma wax ma dégg ngeen wax ma dégg loolu rek mooy ci gën a am solo. waaw kay merci. 2012 ñu leen di jàllee aussi benn ay baara ñu leen koy jàllee nga xam ne wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf.
waaw ñu ngi solidarisé wu ak suñu ñaari camarades yi nga xam ne leen agressé muy Ndiogu Fall ak Mori Fall Sall waaw jërëjëf Jaw